asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, daairatu jannatul aajila nekk fële ca Touba Thiès di soppey Sëriñ Abdourahmane Mbacké ñoo leen di yëgal liggéey bu rëy bu am solo bi nga xam ne song nañ ko muy toolub lislaam mu nekk daara ju rëy joo xam ne yéene ju rëy rëy moom lañ ca dëxëñ ndax daara jooju lañ ca fas yéene def mooy jàngal ndaw li alquran bi set wicc suñu paree yar ko ni ñu ko war a yaree ba nga xam ne fu mu taxaw ci société bi ñoo xam ne kii dafa jaar ci daara waaye bu ñu paree jàngal ko xam-xam boo xam ne xam-xamub sharia lay doon bu set wicc ba bu waxee ñu xam ne kii génne na ci daara ju mag. daara jooji nag soppey Sëriñ Abdourahmane yi ñoo ko song mu nekk liggéey bu rëy boo xam ne ñi ngi ciy woo képp koo xam ne nee nga ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah xamal ne liggéey bi sa liggéey la te xam ne nag suñu boroom lépp loo xam ne nit defal na ko jàppal ne dana la ko fay moom nag buy fay xamul benn xamul ñaar man za alladi yuqridu allaha qardan xasana fa yudaa'ifuhu lahu adaafan kathira képp ku lebal yàlla ci bor boo xam ne bu rafet la xol bu set nga ko génne suñu borom dana la ko fay lu baree bari borom bi mi ngi wax ne mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka mathali habbatin nanbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa'u wallahu waasi'un alim. nee na ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal ci yoon yàlla dafa mel ni dañoo jël benn pepp ma ñu daal di koy suul bu ñu ko suulee mu daal di sax ak dugub ga am juróom-ñaari gub yooyu benn bu ci nekk am téeméeri pepp te yàlla mooy ful lu ko neex loolu misaal la rek kon kii bay xam na loolu kon yàlla buy fay xamut la nga ko jox waaye moom day fay te na mu toll borom bi mi ngi wax ne wa ma tunfiqu min xayrin fa li anfusikum wa ma tunfiqu ila btigaa wajhillah wa ma tunfiqu min xayrin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. nee na lépp loo xam ne dépassé ngeen ko danañ leen ko fay lépp loo xam ne da ngeen ko dépassé defu leen ko ngir sàkku yàlla jëmmi suñu borom danañ leen ko fay lépp loo xam ne da ngeen ko def ci lu baax loolee danañ leen ko fay te yàlla du tooñ kenn. kon tool baa ngi noonu toolub lislaam la benn dërëm xeebuñu ko lépp loo xam ne waaye bëgg na mu nekk saraxatan jaariya ndax neex na lool nga faatu tëdd ca sa bàmmeel fa nga tëdd xéewal yi dafa fekk ñu ne lii lan la ñu wax la ne lii de mooy dërëm ba nga defoon ca daara joojee nga xam ne tey ña nga fay jàng alquran yiw woowee moo lay fekk fii tey moo nekk sadaxa jaariya. kon jàppal ne loolu yiwu rëy la képp koo xam ne bëgg nga caa participer jàppal ne numéro baa ngi nii am na Wave am na Orange Money 77 856 94 06 loolu yi mooy numéro bi bu la neexee balaa nga ciy yónnee nga woo borom ba xam ala kulli xaal lépp lu ca waay def ñoo ngi ñaan suñu borom yàlla na ko yàlla fay borom bi nga xam ne mooy fayaakun bi bokk ci ay turam di dayyaan borom bi nga xam ne ku baax la ku am yërmande la ku tabe la ñoo ngi koy ñaan ci yërmandeem ci ngëneelam lépp loo xam ne waaye def na ko ci benn dërëm yàlla na ko yàlla fay ci mbaaxu suñu borom subhanahu wa taala yàlla na yàlla yeggale liggéey bi ci barkeb mag ñu baax ñi.